bismillah sëñ Aliou sëñ Aliou a ngi noonu sëñ Aliou ñang moo doon seeta Aline Sow sëñ Aliou tey ci ñoo bëgg ñu waxtaan ci eau de Javel bi parce que eau de Javel bi man dama seetlu clients yi ñu bari moom rek la ñuy commandé man eau de Javel bi rek laay livré man loolu la ma jaaxal eau de Javel eau de Javel eau de Javel eau de Javel. waaw xam nga eau de Javel bi. ndeysaan waxtaan ci dafa neex. ndaxte garab bu koy liggéey li muy gën a sabab mooy fajug aajo jaam yi. moom nag ba ma ciy jël sama temps di ci bàyyi sama yitte yëpp tey jii lii laa bëggoon. waaw ndaxte am na ci yoon boo xam ne da ngay wut mbott. gis nga 70 mbott lay ànd ak yoon boobu. saa si bu ma ko ubbi woon fii kenn du nooyi. dama xet gi. xet gi bu na ba gis nga nag moo tax képp ku ko laal ku ko liggéey yàqu. mbott dana mel ni géej lu jigéen su ko jur. lu am bakkan di noyyi. bu ko sangoo aaru mucc ba noppi ubbeeku. laylan wa naharan mag ñi ñoo ne képp ku ko jëfandikoo ay mbiram dara dootu ci taxaw. moo tax tey gis nga nag moom nag boo ko jotee ni ñu koy jëfandikoo yomb na. da ngay wut 7 pond. 7 puso. 7 lañ set. ak 7 limon nga jël limon yëpp dagg ci digg bi. def ci biir saafara si. fay ci juróom-ñaari xalu safara dugal ci guro yu xonk. est-ce que. bal ba tàkk na. laa ilaaha illallaah. 70 000 lañ koy joxe muy fukki junni ak ñeent. léeg-léeg nag da ngay gis koo xam daan eau de Javel bi. commandé naa ko léegi est-ce que mënuñ ma cee wàññi eau de Javel bi amul loolu amul comme ma dugal lii dese lii non loolu amul ci eau de Javel bi waaw moo tax duñ ko ci nangu. parce que liggéey nit ki nga waaw jeex na te dafa jël temps. waaw gis nga moom laa doon maa ngi maa ngi weeraat beneen leket dégg nga. waaw li tax gis kay jeex na. li tax ñuy bañ loolu dañuy bañ mu manqué xam nga lu tax. ndaxte nit ki tey bu wàllum sachet yi loolu jar na leeral quantité bi may def si sachet bu weex bi transparent te mel ni mbuus moo nekkaat fii rek si sachet bi. waaw dafa fekk sachet bee dafa commencé jeex ci kër gi amatul léegi ma jël yi. mooy bi nekk ci placard bi. jeex na yooyu 500 kii la woon rek sachet la woon. léegi nag dafa jeex yii rek léegi moo des. dégg nga moo tax léegi nit ñi nañu bàyyi xel livraison bi si loolu. bu ci amee benn yoo xam ne sachet bu nekk toile la léeg-léeg nga livré ko koo xam ne dafa jëndal rakkam wala jëndal magam. kii am sachet bi kii amul sachet bee fekk ñoom foog dafa am différence fekk amul différence wala sachet yi dañu ëppante fekk ëppante wuñ sachet bi dafa gën a kii rek. daa gën a yaa rek waaye quantité bu ndaw bi jigéen moom la bii jël rek dégg nga. boo xoolee sa xola kii dafa xaw a mel ni lu am aération. garab gi nag li muy aar ci nit ak li muy dindi rab fu mu ko fekk daf koy dindi ba mu set wecc doonte rabu cosaan la nag. est-ce que. cat fu mu ko fekk daf ko naan ku yureet mu set si nit ki mu mel ni kuy door a judd. barki nañ liggéey bu bon ngelawu seytaane du ñu fanaan ci yaram mukk mënu nañ. dangaa bëgg tey ji mucc si mbooleem yéene yu bon sangul ci eau de Javel bi da nga ci mucc. bu fekkee nit koo xam ne dañ koy doyalal mooy koo xam ne dañ koy wàccee saa su ne bu sangoo si eau de Javel bi keroog la loolee dañ laa liggéey def ko ci bàmmeel wala ko mën a def wala dañoo jël bopp xaj def ko fa lakk ko ci dikkub sën. dafay toj ba jeex tàkk. liggéey lu mu bon boo sangoo eau de Javel bi mu bàyyi la te dootul dikkati ba ilaa mamaati place ba dafa yàq wala dañ cee yàq jëlal tuuti rek booleeg ndoxu géej ak doomu taal nga wis ko ci place ba toj na. est-ce que. bu fekkee nit koo xam ne tey dafa taxawal dara ba noppi di ci ragal ñu gàllankoor ko ci wala dañ ne ko loxo bi dafa bët ba mbir ma bu ca dugalee alal bu ko joxul keneen du jox responsabilité bi du baax moom na jël si eau de Javel bi tuuti mu jël juróom-ñaari donk ginaar def ko ci biir yëngal mu jaxasoo mu siw ko ci. sëñ Aliou moo tax gis nga manaan ku am kuddu du lakk waaw eau de Javel bi dafa bokk ci yi nga xam ne tey kuddu la ci biir kër. maanaam moo ëpp solo ci doomu aadama. jërëjëf liggéey bi maanaam. moo ëpp solo ci nit ki. parce que nit bala ngaa benn ñaan da ngaa war a raxas sa yaram. voilà yow nag yaa comprendre. ba mel ni. bois xam nga bois. waaw xam nga bois yi bari nañ mais am na benn bois boo xamante ne nii. mooy bois bi gën a wow. bois rouge. bois rouge. léegi nag noonee ngay mel dégg nga. da ngay mel ni bois rouge. da nga tey li la koy may. tey ñu jëloon comme bois ñu papier ko ba mu liis boo tegee vernis day jàpp. day jàpp te daa diis gann. jërëjëf léegi nag tey nit ki. caaxaan yi dindiw ko. léegi nag nit ki. man loolu laa bëgg ci liggéey. voilà léegi. ab liggéey day assuré. voilà sëñ Aliou. waaw sëñ Aliou maanaam tey nit ñu bëgg lu baax. waaw taxam lu baax. waaw dañuy xam ne li ngay wax nii tamit moo gën ci doomu aadama. wallaay nit lépp lu mën ci def sa yaram. war ngaa mën a ët loo xamante ne lu aar sa yaram. waaw ba kenn du lu mënal dara. wallaay parce que jamono ji daa doon jamono joo xamante ne nii. bari na ñoo xamante ne bëgguñu nit kuy dem. te looloo sonal nit ñi nag. merci beaucoup. waaw ndaxte da ngay gis tey jii surtout jigéen ñi da ngay gis koo xam ni xale bu jigéen bu góor ba dugg Europe
gisul yaay gisul rakk gisul mag dégg nga paa gisu leen si duñ ko dégg moom mu ngi leen di dégg waaye tey nit a ngi toog fii doon tànt ci moom wala doon koo xam ne tey mënul naa jàppale xale bi mu gën a yokk nga koy gàllankoor ak di damm ay tànkam ak yàkkamte ak yéene dégg ko ëmb na fa wala def nañ ko fa nangam wala nangam wala dikkaat na dégg nga si ñàkk te nga mënul koo jàpp gis nga tey tan bu goree rek bu ñuy ngubali mbaam kenn waru koo ëpp ab say waaw ndaxte bëri na xale yoo xam ne bu leen seeni mbokk gàllankooru amul kenn ku leen yelaw ci duniyaa léeg-léeg nag da ngay gis gone koo xam ne jàmbaar la saa su nekk lay lan war na xare mu ngi góorgóorlu ci liy indil famille bi jàmm ak tawfeex waaye kenn nangulu ko waaw yooyu nag moo tax tey ji eau de javel bi dafay arranger nit ñooñu ki nga xam ne rek amul wiir waay ci kenn su jëlee si garab gi rek tuuti mu comp sànni te damay dégg olof naan ku amul wéeru waaye da ngay neex bu max surtout ñu nekk Europe tey boo nekkee Europe mënoo am guro yi boobaa doo ci def guro pont puso nga ci def lañ set ak xorom mais sëñ Aliou nga def si sëñ Aliou sangu waaw sëñ Aliou doguma la mais ñi nekk Europe bu ñu mënta am guro boo koy dugal ci CP bi nga defal leen ci guro waaw xam nga fii lépp am na waaw xam nga tey dafa am garab goo xam ne dafa ànd ci eau de javel bi mag ñi daan ko xeetu dëmm am ñu naan ko fërëxal am ñu naan ko xeet tëllëx laay dégg nga garab googu tey dafay remplacer gépp gàncax koo xam ne bëgg nga ko caa def léegi nag garab gi nga xam ne nag tey jii moom moo sponsorisé tey bu ñu ko doon wax mooy moo gën a may garab googu mu may am doole jooju moom mooy fërëxal dégg nga moom may garab googu mu am doole ji léegi nag ki nga xam ne nag tey moo leen ndayoo mooy golañ waaw léegi nag moo war a garab yi ci ànd yooyu dafa doon yoo xam ne dañuy capital bi léegi nag yooyu tey bu ñu àndee garab yi ak sunguf ya nga xam ne ñoom ñoo cay tegu am na ci koo xam ne tey sungufam fépp foo ko def nitu guddi rab seytaane jaan du fa dugg léegi nag sunguf yooyu laata ñoo ñëw sunguf yi ko capital yi nii mooy waral tey même bu amul woon puso bu amul woon lañset bu amul woon limon bu amul woon guro bu amul woon xalu safara day dox mais man sëñ Aliou xam nga tey da ngaa wax ci maanaam ci leget gi sàng da ngaa tudd leget gi may bañ a man leget gi ma xañ jàmm man sëñ Aliou damaa bëgg a dem indi leget gi teg ko fii pour gars yi xam leget gi waaw leget gi ngay nëbb laa bëgg nga tegal ko gars yi. moom beneen mbir la. leget gi ngay tëbb. moom beneen mbir la. non instant kilifa dañ doon waxtaan. mu am lu ma dégg mu ne ma Aliou gis nga codé ak décodé koo xamul mënoo liggéey asaan ma ne ko codé ak décodé moom lu mu ne tëj ak tijji. waaw leket gi nag dafa mën ñaari xam nga buntu noonu dafa taxaw fukk ak ñeent buntu boobu nag boo xasee tëj dootu ubbeekooti mooy war a ngay gis nit ki noonam yi di ruus rek day mel ni bañ ko moom dafa doon gàcce moo tax nag eau de javel bi efficace si côté boobu si côté noonu moo tax gis nga ñi koy sangoo ni ñu amee yokkute seeni mbir lay soppeeku nit ñi dañ leen di gën a soppaat man kay loolu xam naa ci dara parce que man doguma la man dañuy liggéey waaw te tamit nii su looy liggéey te yow xamoo man affaire bi damay jaaxal man nit ñi dañ may woo eau de javel man damay dem ba mujj gi ma ne ñoom xanaa ñoom eau de javel bi rek mooy liggéey bi wala du demee noonu te man ma toog naa sama xarit téléphone bi sonné ma def haut-parleur client bi ne ma Cheikh damaa bëgg nga dem sëñ Aliou mu jox la eau de javel bi sama xarit bi ne ma mais kii xanaa eau de javel du jaay ci bitig bi mu lay yónni ci sëñ Aliou ma ne ko yow xam nga eau de javel bi wax yow eau de javel bi wax nii xamoo eau de javel lu koy indi sama benn xarit ndeysaan dama liggéeyoon benn garab Omar maa koy siyaar bu baax pour tuddee ko eau de javel bi fekk man sama garab gi comme moom rek comme ni eau de javel normal di def karo da sama garab gi di def boobu nag ndeysaan garab bi maa ko doon joxe 7 junni jamono jooju man ma seetlu jamono jooju temps ku ma ko jox rek daa man sëñ bi woyaf gi may yëg sama yaram ak ni may nelaw ak bu may liggéey ni may saware ma ne waaw garab gi man souvent koo ko wax rek danaan la damaa la am na ci koo xam ne saa ngi si ngoon nee na ma pa pël bi nga xam ne moo fa daan ñëw di leen defal ñaan nee na xaw ma saafara wala gàllaaj goo def ci kër gi waaye baax na trop bu ma duggee laa ko yëg paa bi day ram li mu ne ko bu ma duggee si kër gi laa ko yëg mu woo ma di ma ko expliquer ne ma eau de javel bi laa fa def eau de javel bi tey kër gu yàqu wala bërëb bu yàqu wala doom yow loo xam ne tey nit ki day am ngelaw ci biiram gis nga ngelaw tey bu jàppee te jinne ju am doole dëgg bu la jàppee day jël comme toile këpp la ko loo sangoo nag day dal yow toile tey ki ko këppoo dafa mën a sangu dara mu dugg ci yaram loo sangoo day dal rek wàcc léegi nag su ko defee day jël eau de javel bi lu tolloo benn comp def ci kaas
lu doolu digg